yewle dik naa li yéene kaay xëyee la fas yéene indi faram fàcceel ko ubbil may yéene kaay Sud Quotidien xëyee ko nataalug université Assane Seck bu Ziguinchor dëmb daal mbil ma meroon na tuleeg ma li saxaar si foo nekk daal di koy seen ci biir université bi diggante takdeer yeeg étudiants yi ba ci ay lacrymogène ca la ñu daal dee mujjee rek taal ay oto ba ci oto recteur bi dëmb foofu ca université Assane Seck bu Ziguinchor meroon na li tuleeg ma li fantasiru ngannaam ana lu ko waral bokk na ci sànke yoo xamante ne la ñuy sàkku moo ñu daal di koy yaxanal ca na mu gën a gaawe ñay dund ak métit ñay dund métit kay ñoo daal di jàkkaarloo ak justice te dem moom Adama Gaye dib journaliste ak Moustapha Diakhaté wéyu dinañu foofee ca di keneen ka ca dees wante fa ñu mujjee mooy dañ leen garde à vue jàppuk ne ga nekk yéene kaay naama ñi ana lañ leen di toppee ñu ne en tout cas daal fi mu nekk nii seen kaa ñu ngi koy topp ba fi mu nekk nii ñu ngi leen di leen bëti tee leen jàppuk ne ga ndeku ñi nekk ci ne ga ndeku kay toxamaguñu an fan la ñuy mujjee ñoom la Sud Quotidien daal di xëya ubbil may yéene kaay nga fekk fa nataalu ki la di ministre bi Mabouba Diagne mu nekk ministre bi ñu denk wàllu mbay mi moom moomee di Mabouba Diagne nee na daal en tout cas nga yëg nga ñàkk a yëg mardi gi nañuy yëg ñaata la kilo gerte fas yéene jar ci atum 2024 jëm 2025 waaye ndaw samba béykat yaa ngi xaar de Modou Lo Cité Tarkinda bi ñaar ñooñu koy la ñuy xaar fi mu nekk nii dimanche nañu segg bëre ca arène nationale ana kan mooy daan wax jooje dinañ ko mën a tontuwaat wéy leen ànd ak ñun ci Faram Facce TV ñu continuer wéy Faram Facce bil ma sunal bi xëyewaat kook enquête ne kaay mi jàkkaarloo waat nataalug assemblée nationale ak ne ko daal di gañe muy Pastef les patriotes mu ne fi mu nekk nii ambition la ñuy demee ak li nga xam ne mooy seenug projet en tout cas ambition ñuy wax ak li nga xam ne mooy stratégie diggante ku jëkk ñi nga xam ne ñoo féete ci nguur ki ñoom ñooñee ana kan nga jàpp ne ñoom mën nañoo yëngal assemblée inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Sénégal dem daal ñàkk nag kàngam koo xamante ne ci taarixu football dootuñu ko fàtte moo ko muy wuyoo ci Boubacar Louis Camara ñu gën kaa xam ci Louis Camara mu nekkoon capitaine u gaynde yi ci atum 1965 moo nekk sénégalais bi njëkk a dugal ci but Coupe d'Afrique des Nations ca Tunisie la woon diggante Sénégal ak Éthiopie moom moomee di capitaine u gaynde bi woon moo bàyyee ko dem ba file ci Sénégal gépp ñoo ko daal di jooy rawatina ci taarixu football yàlla na suuf daal di oyof kawam yéene kaay yi xëy waat nataalu gu feebar gu ñu nemeeku mu daal di jole foofee ca Kolda ginnaaw VIH moom Kolda laa lay tëgal ni sida ga mu ngi fay ndulee daat ubbil ma li quotidien le quotidien ci boppam moo ko daal di fay ubbil ma yéene kaay nga fekkaat fa nataalu ku ndaw ñoo xamante ne nii la ñu daal di nakarlu moo di seenu awalum santé ak alimentaire ca beneen côté ga yeneen étudiants yoo xamante ne la ñuy ñàkktu moo di seenug nekki waay gu baaxul ay sal bo ci ay kanting yoo xamante ne nii jàpp nañ ne maanaam seen lekkin daal di wut ay antu bu nekk wàllum restauration goo xamante ne ñoom ñu ngi koy jooy foofa ca université Assane Seck bu Ziguinchor mu tax ñuy talal nguur gi rawatina ministre de l'enseignement supérieur di docteur Abdourahmane Diouf ana lan la ñuy xaar ngir rek daal di jëbal sànce yi kaaw a gaaw ca daar laa lay tegal bu ñu yóbboo daal di wóote li nga xamante ne mooy waxtaan ndax kat bi la grève dañ koo def rek te limité wuñ ko amul benn date koo xamante ne jàpp nañ ne dinañu pare tol lañu gis suñ ko daal deewul ak rek dina dem ca biir ñag ba te su demee day am kër li yéene kaay yi xëy waat moo di 48 heures sans ticket maanaam 48 heures yoo xamante ne da ngay ñëw rek nga joxe lekk ba suur doo fay dara waa baax na université Assane Seck de Ziguinchor yaa ngi noonu te noonu la demee na ngeen ko gisee caw vidéo ya kon nañ wax ku fa daal di dem rek ni nga daal di dër gëmeñ ak la fay xew waa baax na bu dee la Dakar waa moom lam ko daal di tuddee mooy la gàcc sa des étudiants ubbil ma jéene gaay nga fekkaat fa nataal njiitul réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ak Vladimir Poutine mu nekk njiital réewum Russie dëmb daal ñoom ñaar daal dinañuy jommal askan bi ñenn ci askan gi daal lañ jommal ndax ña waxoon ne moom Poutine ci boppam du utiliser woo téléphone wax jooje daal dinay naani géej dem na nee na faraax to mel na ni menteng ak mesek menteng ndax moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na entretien waxtaan ak ki nga xamante ne nii mooy Vladimir Poutine te waxtaan nañ ci wàllum diplomate ak lépp loo xamante ne nii day jëm kaaraange réew mi wala sax aduna wërngal këpp ca la jaaree moom président bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mul xamal nit ne entretien boobu day ak riche to kaay ma xamal la bu doon lu ñuy tàkk moo raw wurus ak ngalam séene kaay naa ma xanaa kon moom Yérim Seck nekk ab journaliste dem xanaa su déggee boobee xibaar day su toogee ci nen du toj i toog ci gëx nen kay te du toj moom la source a daal di xëyee ubbil may yéene kay Adama Gueye dem lañ ko convoqué woon ca dikk instant yi fi mu nekk nii mu nga ca loxoy yoon lañ koy toppee nag moo di fësal lu amul maanaam division de fausse nouvelle moom Adama Gueye ni ab journaliste bu dee Moustapha Diakhaté moom lañ koy toppee mooy wax ju teggi newul daal di koy jëmale ci parti Pastef ak ko daal di jiite ba ci président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo tax fi mu nekk ni ñuy wax ak yéen cagatembe garde à vue lañ leen placé maanaam jàppug ne ga nekku bil yéene kay nga ñaabareti xooli l'observateur naanaam ku la ne yaasa du am soble xam nga ne da lay nax moo tax ma ne la combat bi nga xam ne moo war a am diggante Modou Lo ak ci ku la wax la dina saf te dina neex war nga kaa gëm ubbil ma yéene kay nga daal di koy tëjaat foofu lañ koy burale
gars yi di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte partage vidéo bi like commentaire wax ñu seen xalaat naka ngeen gisee combat boobu dimanche incha allah suba Siteu ak Modou Lo roi des arènes gars yi combat boobu dina neex de